motax ak bu bare tuuti ci nit te teggi wuñ ko rek nit dootul dem ak la wax bu bare tuuti ci nit te teggi wuñ ko rek borom dootul dem et pourtant ak dafa bokk ci yi ordinaire waa kon bàkkaar nag ak la wax de buñ ko tegalee nit tuuti rek buñ ko teggiwul borom dootul dem te ak dafa bokk ci yi ordinaire ak a ngi commencé ci sa soxna bi la lew nga war a xëy ni ko asalaamaaleykum te waxoo ko wala ak commencé wala sa doom bi nga jur nga yeewu taseeg moom te waxuloo ko asalaamaaleykum wala jaamuru yàlla bi ñu la booleel sax xëy na àdduna dox rek nga ni sama gardien wala nga ni sama jardinier wala nga ni sama chauffeur fekk jaamu yàlla la boo ko nuyuwul muy àq et pourtant c'est ordinaire bu ñaareel bi mooy ñu tegal la ndekki sa soxna lalal la ndekki te amoo yitte seet ndax ñi ci kër gi ndekki nañ yooyu it di àq xale bi ñu yónni mu jëndi xorom sa ca boutique ba te naaj wi tàng te seetuñu ndax am na dàllam déet muy daw di làqu ci garab yeeg mur yi ak yooyu yooyu tax ñuy wax waaw ku yooyu diisal ana bàkkaar parce que bàkkaar bokkul ci yu ordinaire dafa bokk ci yi extraordinaire ñett a koy waral ñetti nit ñetti deel deretu nit deru nit dërëmu nit gis nga deret ak der ak dërëm nit rekk moomu ko dafa nekkaale en même temps droit sacré waaw Maktoum Prod deret der dërëm nit rekk moomu ko daf ko séddoog yàlla moo tax mu am droit sacré bul tuur deretu nit bul ŋàññ deru nit bul lekk dërëmu nit te joxu la ko buñ nee dërëm bi taxul ñaq waa nit ki tuur ñaqam ba mu lew ko la ko lew waruloo ko lekk te joxu la ko moo tax ñett yi droit sacré la boo tuuree deret ji baa nga ŋàññ der bi baa nga jël dërëm bi naam borom mën na la baal mais mu def bu yàlla looloy tax bu fekkoon ni boo nee nit ki baal ma ak mu ni la baal naa la mu jeex lu fi kurus gi di wut bu fekkoon ni bu la nit baalee rek mu jeex lu fi kurus gi di wut nga xamal ne am na keneen ku des waaw mu mel ni tooñ yooyu le àq yi ak bàkkaar yi bu ñu ko réparé wul dafa fat ñetti moteur am na moteur bu ñoo tudde xol fekk mu ngi fonctionner ñu ni nit a ngi dund ak moteur bu ñoo tudde noyyi appareil bi ak moteur bu ñoo tudde nafs ñoo yore engin bi ñoo tudde nit ñetti moteur yooyu rek ñoo yore engin bi ruux bokkul ruux li mu yor mooy énergie bi waaw mooy servir moteuru xol mooy servir moteuru noyyi mooy servir moteuru bakkan moo tax ku sa batterie wàcc sax wala mu décharger fokk nga yóbbuwaat ko ñu recharger ko wala doo tal sa oto mu mel ni nag ku jël sa oto dugg ci rang-rang xeer yaag poussière ya dugg ci biir moteur bi fokk nga yóbbu ko ci station pour ñu laver ko souffler moteur bi wala
boo dawee tuuti yëg ko mu mel ni nag ñaan yi ñuy ñaan ñooy produit d'entretien yi léeg nga dem ci station bi ni ko ndax am nga huile sàngam am na wala amul léeg-léeg nga dem ci borom station bi ni ko ndax am nga bougie sàngam am na wala amul yéen ñi yore oto yeeg ak garage yeeg yooyu kuy def vidange ñu ne la dindil huile bu dee bi boo paree ñu changer cartouche bi nangam nangam waaw kon nag ku daw at ak dugg sa xol comme poussière baa mu dugg sa nafs comme doj baa mu dugg sa noyyi comme bant dana war a am nag bés nga wutiwaat ay produits d'entretien nga xam bés ba ok Maktoum Prod. ndax bu dee wàllu àdduna fu mu la neexee nga dem ci station bi ni ko defaral ma mais bu dee ci wàllu yàlla dafa am bésam ni yàlla wute ci nit ñi ñuy sangu ñi ci des noonu la wute ci weer yi weer yoo xam ni ñooy sangu weer yi ci des noonu la wute it ay guddi yu nga xam ni ñooy sangu guddi yi ci des noonu it la wute ay bëccëg yu nga xam ne ñooy sangu bëccëg yi ci des noonu it la wute ay waxtu yu nga xam ni ñooy sangu waxtu yi ci des boo ko nanguwul rek doo dem alors tax baatu tam xarit guddi gi ak bëccëg bi dafa bokk ci juróomi guddi ak juróomi bëccëg yi yàlla ni ñoo gën a tedd parce que bu dee ci weer yi naam yàlla tudd nañu ñeenti minha arbaatun xurum fi inna iddata ash-shuhuri inda allahi 12 shahran fi kitabillah mais fukki weer yooyu ak ñaar mag ñi dañ ci génnee juróom-benn tax mag ñi baatu fal yastajibu lii wal yuminu bii moo indi baatu xasbuna allahu wa ni'mal wakil pour nangul ko feddalil ko moo indi xasbuna allahu wa ni'mal wakil ni'mal mawla wa ni'mal nasir parce que sunu maam ba ca Tuuba Sëriñ Abdul Ahad Mbàkke yàlla yokku leeram mu daan wax ci ku amatul foo wéeru ba max la yomb ku amatul foo wéeru ba max la yomb kon xasbuna allahu wa ni'mal wakil mooy wéeruwaay bi ku wéeruwul ci moom leneen loo wéeru danañ la fa fekk boole laak loola ba max kon ne ni'mal mawla wa ni'mal nasir mu mel ni nag dafa am lu ñu ci jaaxal moo di ñaan ngeen xasbuna allahu wa ni'mal wakil ne kañ ngeen ko ñaan tey la lan caat ni tey la fukki fan waaw lu tax ngeen xaar ba fukk lu tax nga xaar ba fukk nga xasbuna allahu wa ni'mal wakil moo mujj kooku yeesal rekk la moo tax mag ñi ñaan yi leen gën a yitteel ci tam xarit ñaari ñaan la ñaan benn bi mooy bi ñoo wax du'a u axiri sana ci bis bi Tabaski bi dee ci guddi lañ ko war a ñaan mais du ñaan confession la yàlla it bala nga koy ñaan foog nga am loo reconnaître ndegam làbbe yi rek ñoo am fayda guddee ni di la wax ni boo demee ba boole lu bari ñëwal foofu nga def confession mais ñoom dañ lay wax nga tudd yi nga def benn par benn te bu dee yàlla du la ko laaj parce que soxlawu ko ndax ba nga koy def mu ngi koy gis muy aalimul xayb ya'lamu sirra wa axfa kon soxlawul nga di ko tuddal détails yi
honnêteté gi ngay am pour tudd ko rek moo ko ci sax ndeysaan Maktoum Prod. waaye nga xam ni moo tedd nga ni ko rabbi mu def nii nopp bi nga ni ko inni amiltu fi hadihi sana mimma nahaytani anhu wa lam atub minhu wa nasituhu wa lam tansahu ثم أنعمت علي بعد قدرتك علي عقوبتي كنك فإني أستغفرك فاغفر لي وما عملت من عمل ترضاه ووعدتني عليه الثواب فتقبله مني ولا تقطع رجائي منك يا كريم am honnêteté gu day ni ci guddi gi nga ne ko yàlla sama borom yi nga tere woon yëpp def naa ko bu ma fa yemoon sax du garaaw fay def naa ko ba noppi te tuubuma ko bu ma fa yemoon rek sax du garaaw waaye tuubuma ko ba noppi ma fàtte ko ci diggante bi te yow fàtte woo ko mu ne ko boobu sax garaaw waaye li may gàcce gi ma am mooy ma def ko ba noppi tuubuma ko fàtte ko yow fàttewuloo ko te teewul ba tey sa xéewal di ñëw te bu la neexoon fayoo kon nag daw ca ba ngay ami tànk ñëw na yaay démb yaay tey te yaay ëllëg ñoo xaj ci yow ay xajul ci ñun kon nag baaleel te defit te mu dëppook li nga digle bu baaxeek bu baaxul yépp nangul xam nga bu ma yittee mooy bëgguma sama yaakaar tas ci yow te wóor na ma ni sama yaakaar du tas ci yow ndax yaa ni tëdde loolu ku ko wax ku baaxee ni yàlla keroog nga xam ne moo gën a baax ñëpp ndeysaan nga gis mu woo malaaka yëpp ñu nañu indi casier judiciaire yi ñu indi casier yi ndeysaan mu jël décret ñu defal la grâce ba noppi mu ni tibb leen foofu nag ngam jox ko waaw kay ndeysaan togguma ba léegi di ko soog a jàng nag am na ku nga xam ne du jàng pour boppam lu mu jàng rek njaboot yee tax te pour boppam soxla woo waxin la man a maa ngi ko teg ci aljanna yitteeluma ragaluma safara ma wax leen ko aljanna yitteeluma ragaluma safara yàlla ma saf jëf waaw ba ca pare ca suba ga nag tam xarit di soog a teru muharram di soog a teru ba ko mënee ca fajar ga ne nga koy teel a yeewu nga bu dee koy biddanti it nga fexe ba bëccëg bi mu bañ la raw ndeysaan nga ni ko allahumma anta al azaliyu al abadi ndeysaan allahumma anta al azaliyu al abadi hada aamun jadidun qad aqbal asaluka fihi al ismata min alshaytani wa awliyai والعون على هذه النفس الأمارة بالسوء والاشتغال بما يقربني إليك زلفى يا ذا الجلال والإكرام Maktoum Prod. nga ni ko yàlla ñun ñi sosu démb ñun ñi sosu démb tey jeexal ëllëg ñoo xam at mu bees waaye yow mi am ba at amagul te bis bu ñu demee ba jamonoog at ak yépp jóg fi yaa fiy des soxlawuloo at ay comme ñun dañ ñu bind te liñ ñu binde ñu dund ay at ci la bokk at mu bees a ngi nii gan la nag waaye xamuñu lu muy indaale c'est tellement important at mu bees a ngi nii gan la nag waaye xamuñu lu muy indaale de li ñu fiy ñaan sunu digganteeg yow mooy yàlla nanga ñu làq fu loxo seytaane jotul ba ca desit mooy yàlla na nga dox sunu digganteeg bakkan mi ko fi nekkal parce que bakkan a fi nekkal seytaane mooy tax muy man ci yow dara ne ni yàlla nag yàlla na nga ma làq fu loxo seytaane yeggul te yàlla na nga dox sama digganteeg bakkan mi ko fi nekkal te yàlla na nga may xiir ca la gënal lay tax fu ma toll di la jege. doy na. fa tabarakallahu